ba léegi ñu ngi fi ba léegi mënu ñoom bàyyi ñu dugg pour la ci hôpital bi la ñuy liggéeyee te ñun mënuñ dem liggéey ak loolu de service génn Yacine Diaw ko tam mënuñu koo tere parce que juste pour ñi nga xam ne ñoom ñooy population bi mën a xam exactement qu'est-ce qui se passe loolu moo tax rek ñu ñëw fi mais gis nañu ci suuf ba léegi difficulté yi nga xam ne ñu ngi koy rencontrer ngir rek def liggéey bi comme ni mu waxee comme ni ngeen ko gisee tam ci image yi dispositif sécuritaire bi nga xam ne nekk na fii ci buntu hôpital bi ak environ yi kon bu ko defee rek internautes yi ñu fàttali leen ñu ngi fii ci hôpital Dantec tey ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi ñoom ñoo ñëw ñu ne leen nag mënuñoo dugg ci biir ginnaaw note boo xam ne jot nañ ko waaye waxuñu nag ci kan la jóge ñoom tam ñu mer ba futu ne mënuñu dem te yaram si yenn ci seen bagage yi mu ngi ci biir hôpital bi donc bëgg nañu ko rek daal di génne loolu daal moom moo waral coow li nga xam ne am na fii ci hôpital. man maa ngi joxe fii ba Yaraax ah dama dox ba sonn ndax circulation man kenn nangul ma dugg nanguñu ma dugg parce que tey lañ ma joxoon rendez-vous pour ma ñëw jëli samay kayit doom. Dans 3 mois, je ne sais pas, dans 3 mois, je vais m'informer. Mais ce qui est important, DP, vous voyez. Donc, voilà la situation. Oui. ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ba tey rek ñoom ñooy pousse ñi nga xam ne ñoom ñooy journalistes yi ngir ñu bañ a taxaw ci wetu dàq ci buntu hôpital bi ñu taxawoon ngir dem rek ba ca beneen côté ba foofu nga xam ne jege na conseil économique et social foofu nag nañ leen yóbbu ngir ñu bañ a taxaw ci buntu hôpital bi. mu ne ma bàyyil ba lundi léegi démb du férié démb ma ne du ma ñëw balaa su ma ñëwee sax du ba leen fekk après ma bàyyi ba tey te ma ñëw ñu ne ma du ma dugg te ñoom ñu ngi yor dossier yooyu su ma ko jotul du ma mën a dem assurance. déedéet damaa dugg sax dugg ma. ah léegi maa ngi leen di déglu ndax kooku joxuma sax numéro am kooku joxuma sax numéro am major bi tamit joxuma numéro am xanaa waaye yor nañu sama numéro maa ngi leen di déglu bu ñu ma woowee. ma xam ne woowu na ma bu ñu ma woowul maa ngi dem toog xaar waaye nag nañu jàpp ñu joxe nit ñi seen kayit dañu si jaabante bi dafa metti personnel hôpital Dantec comprendre nga dafa am benn malade léegi bu décédé ce matin à Nabi Choucair fii la nekkoon doon traité wu cancérologie Curie yaa ngi dégg depuis une semaine nag mu dégg suñu problème bi mu agité ñu hospitalisé ko Nabi Choucair il paraît que tey ci suba la décédé. xam nga ni loolu émotion boobu ak li mu dégg rek mën na ko agité ba déjà mu ngi nii décédé waaw lii tamit ñun ban dëkk lañ nekk. ba léegi amuñu accès pour dugg ba tey amuñu accès pour dugg ci biir hôpital bi te ñun léegi ñun xamuñu ñun fan la ñu jëm suñu professeurs yi nangu ñoo jox wax ñun fan lañu jëm xanaa booy génnee nit bu dee locataire sax bu dëkk ci kër ah xanaa booy génn sax dinañ la jox délai dinañ la jox kayit. pour nga génn mais ñun dañu génnee comme ça tëj suñu service léegi fan lañ jëm directeur li muy wax ak ñun li ñuy dégg ak li ñuy subir fii ñun rek ñun ñoo ko xam ñun travailleurs yi ñun rek ñun ñoo ko xam. benn syndicat nangu cee intervenir ah je ne sais pas peut-être xaw ma mais ñun suñu bos ñun SDT 3S ñoo nekk ci lutte bi depuis boobu ba tey ça fait 3 mois de cela ñun ñoo ci nekk di lutter. lépp am nañ lépp depuis boobu ba tey ñun ñoo fi nekk di liggéey man mën naa ne depuis 96 ba tey maa ngi ci hôpital fii lañ ma recruter contrat indéterminé infirmière comme infirmière comprendre nga mais depuis boobu ba léegi affaire bi mu amee ba tey ñun ñu ngi nii ba léegi kenn waxuñu dara xamuñu fi ñu taxaw suñu dossier malade yi
génnee guñ ko service man tey suba dama ñëw pour dugg sax pour dem sama service pour ñu ranger dossier maladie sax vigile yi dañoo bañ ba ma wane sama carte professionnelle dañoo bañ. ah ñoom dugg man loolu moom moo ma def équation en plus. ñu mën leen a bàyyi ñu dugg ci biir hôpital bi ñun ñi am suñu diplôme am suñu carte professionnelle nekk ay infirmière yaa ngi dégg ñu ñëw ñu ne ñu doo leen dugg loolu tamit fan la am ah taxawaay bi ne ñun de ku ñu jàppale lañ bëgg tax lii kenn ñun waxuñu sax ba tey personnel bi mais maladie décédé ah maladie feebar wala malade bee ne doomam nekk pédiatrie en plus nee na jeudi lañ ko génnee waxuñu ko fan la jëm ñu ngi téye dossier malade am amul sax benn numéro tey la ñëw pour major bi jox ko numéro pour sax buñ leen orienté ñu woo ko mais nee na moom xamul fan la jëm mu ngi noonu di ñibbi ak ay dossier ñun daal madame ñun sonn nañ trop wax dëgg yàlla sonn nañ trop hôpital Dantec lu toll ni hôpital Dantec patrimoine ah boo xamante ne Sénégal ñun ñoo ko moomal suñu bopp tey ñu di ñu def nii di ñu toroxal di ñu lâché nii comme ça dans la rue li dafa ñaaw trop. mu nekk rek liggéeykat yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey fii ci hôpital Dantec dégg ngeen xibaar bi nga xam ne wax na ko léegi rek mooy ku feebaroon ba am cancer ci nabu sugar kooku nag mujjee naa génn àdduna bu ñu sukkandikoo ci kàddoom li nga xam ne nag daal dina koy wax muy information bu bees bu ñu déggandoo kii fii xamit nga xam ne doomam mi ngi ci pédiatrie moom itamit nee na daal këyitam la jotagul ba léegi mu mel ne daal kon jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jànkonteel tey ginnaaw bu ñu lànkee ne duñu dugg ci biir hôpital bi loolu daal moom mooy problème bi kon internet yi ñu taaxeelu tuuti ñenn ñi ñëw def seen ay déclaration. Abdou nuyu nañ la. ça va na ngeen def na ngay day sant. waaw non ñun dañu ñëw pour gis déjà dama bëggoon gis Thiandoum dañu am rendez-vous ak Thiandoum le directeur n'est-ce pas parce que bon on a compris beaucoup de choses aussi ci affaire yi on est venu soutenir tamit personnel bi quoi mais par rapport ak li nga xamante ni moom la ñu wax ne ñoom amuñu affaire liggéeyuñu quoi en fait en réalité pour 18 mois yi. Vous allez bien? Vous pouvez faire un point de presse mais là-bas. D'accord. Bon joxale micro ba. waaw ñëwoon ñu demee. alors gis ngeen ne repoussé nañ ñu fi nga xam te ne moom moo di ci station bi. non ama lan la xamuñu la moo ñu indi fii en réalité ñun wax naa ko loolu maa ko wax sama grand bi quoi ñun on est venu là en tant que activiste juste pour en fait taxawu sénégalais yi taxawu tous les sénégalais comprendre nga léegi nag ñun dañoo ñëw pour gis directeur bi quoi ma am rendez-vous ak directeur bi Thiandoum je suis venu pour voir Thiandoum mais jëriñ kon on ma droit wax Thiandoum.